asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen fekk ku ci nekk fa nga toog di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di jiital ci nuyu ak siyaar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu tëgër di ko ñaanal kilifa di ñëw ci réew mi yëpp di ko ñaanal sëñ Abou Baraka xalimatu Cheikh Mouhamadou Fadel ak sama buntu ci sëñ Fall muy alaaji Cheikhouna Mbacké Cheikh Mouhamadou Fadel di sant Sénégal yëpp nag ndax depuis barki démb ba léegi gis naa soutien yi di wax ne awma seen fay yàlla ñu am seen fay yàlla na leen yàlla fay di santaat bu baax a baax nag Cheikh Mouhamadul Mountakha comme ni ñu ko doon waxee rek ndax jàpp nañ ne képp kuy aar war mooy Touba ñun nga ciy jàppale suñ mënoon yëkkati xaalis fay la sax dañ la koy fay ndax jàpp nañ ne ñun amuñ lu dul Touba comme ni ma ko waxoon démb barki démb rek dëkk boo xamante ni bi muy nekk village ki fii Cheikh Mouhamadou Fadel njëkk a teg comme chef de village kooku mooy suñu maam direct kon jàpp naa ne dëkk boobu du fa doxandéem kon mënuñoo bàyyi ba 2024 ay doxandéem ñëw di ñu jàngal la mooy war mooy Touba di ñëw ci vidéo bu gàtt nag benn démenti boo xam ne dama koy def damaa dégg léegi kiñ naan sëñ Dame Soore Fall muy ku ma respecté di ku ma nawloo ma dégg mu wax ne démb jot nañ Cheikh Thioro ba mu jéggalu waaye ndigal li ñu amoon mooy dem këram taal ko sakkaasi ko génn ko Touba mooy xamal Sénégal yépp ne waxul dëgg man amul kenn ku ma jot ba di ma lay jéggalu ndax jàpp naa ne amul kenn ku ma tooñ bay jéggalu te bu fekkee ne damaa tooñ bëgg naa ñu wax ma lan laa tooñ ak kan laa tooñ ndax li ñuy wax ne damaa def marche ci dëkk bi bëgg naa kenn indi benn vidéo boo xamante ni Touba lañ def manifestation ñu gis ci Cheikh Thioro ndax manifestation bi ma woote woon Mbàkke laa ko wootee te bu 15 heures jotee Mbàkke lañ ma gis bi manifestation bi jeexee dañoo ñëw ma nekk sama kër kon bu fekkee ni ay politique dañoo làqatu ci ginnaaw lii bëgg ci régler seen règlement de compte ñoom nañ ko lijjantee feneen fu dul fii may xamal Sénégal yépp ne mbir yi leer na ndax Dame Soore Fall tudd na ci ne sëñ Bass Abdou Khadir moo ko joxoon ndigal pour ñu ñëw sama kër sakkaase ko loolu ci audio bi la te audio bi buñ ma interpellé dinaa ko teg kon daal may xamal ne man de du ma ne leen duñ mën a ñëw sama kër yàqu ko wala ñu taal ko waaye buñ ñëwee lépp lu leen ci fekk nañ assumer seen responsabilité te xam ne légitime défense ci réew mi lañ ko fekk te man nag du ma xaar kenn di ma sàkkal pexe wala ngay jël sama bakkan ci sew ndax sama bakkan bi doo ko jaamu yàlla du ma xaar ba heure bi ay mandat ñu di ma fàggal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.